asalaamaaleykum mbokk yi ak xarit yi ak ñëpp ñuy teewlu waxtaan bi tey nag yóbbal bi delsi na ku ne xam na ne dañoo bëroon weer weeju génnoon tàggu woon naa leen ndaxte kat léeg-léeg liggéey bu tolloo benn jamono bi day laaj nga bër wala lay laaj nga nekk ci yeneen yi yitte tey nag dañu dellu si ci yóbbal bi di leen tënkal li nga xam ne moo nekk ci lundi de Madiambal loolu nag tey waxtaan wi mi ngi ajoo ci assemblée nationale li ñu wax ni dañ koo war a dissoudre mooy dañoo war a dakkal mandat député yi te ñu ragal ni yàggatul ñu àgg ci boobu mbir. li nga xamee nag moo ci xew moo di ku ne fàttaliku na ni président de la république Bassirou Diomaye Faye dafa bindoon conseil constitutionnel fan yële ci ginnaaw di ko laaj ne ko ban date la mën a tas assemblée nationale. loolu constitution dafa waxoon ni assemblée nationale bu ñu ko tegee il faut que mu am ñaari at pour ñu mën koo tas moo tax bi ñu installé assemblée nationale le 12 septembre 2022 kon le 12 septembre 2024 lay am ñaari at kon nag ci la ko conseil constitutionnel wax ni ko bu 12 septembre jotee di nga war a mën a tas assemblée nationale. tey nag taxaw seetlu bi nga xam ne moom laa indi dama koy ñaan mu xoolaat bala moo tas assemblée nationale ma bëgg ñaax ko ci ni bu mënoon a may assemblée nationale ñaari weer encore mooy gën ci réew mi mooy tax réew mi mucc ndax buñ ko tasee fi mu toll am na ay matuwaay ak ay taxawaay yi nga xam ni des na ci doxalinu réew mi buñ ko matalul dina indi ci année 2025 ay jafe-jafe ya nga xam ne dina dab Sénégal loolu nag firnde rek laa ci indi ndaxte aussi wax day am firnde. ku ne xam na ni suñu diggante ak Fonds monétaire international FMI neexatul moo tax sax mois de juillet bi passé am na 230 milliards yu FMI waroon jox Sénégal joxuñu ko am na yeneen 169 milliards ya nga xam ne war nañ ko jox décembre yaakaaruñu dañu ko jox ndaxte kat la FMI doon laaj ba tax joxewul 230 milliards yi Sénégal matalu ko naam ministre du budget et des finances Cheikh Diba dem na fi Washington fan yële ci ginnaaw. taxul mu lijjanti digganteem ak FMI li ko FMI laaj moo di ñu leeral mbirum eurobond bi nga xam ne defoon nañ ko ci juin 2024 loolu amaguñ ci tontu yu doy wala lu dal xelum FMI waaye li gën a indi gàllankoor bi mooy loi de finances rectificative bi nga xam ne waroon nañ koo voté ci mois de juillet. loi de finances rectificative mooy assemblée nationale bu voté budget jox ko gouvernement. bu ko gouvernement bi dawalee am ci lu mu ci soppi am ci la nga xam ne xëy na tëddoogul ak nañ ko xalaate woon ak nañ ko tëggee woon dañuy dellu ci assemblée nationale bi ko dogaloon jébbal ko ni ko nag dañoo bëgg nga voté ni li ñu bëgg nga jubbanti ko ba mu mën a ànd ak budget bi. loolu FMI sàkkoon ko ci gouvernement Sénégal nangu woon ko ni ko dina dem assemblée nationale au mois de juillet bii ñu génn pour def fa loi de finances rectificative waaye ku ne xam na ni loi de finances rectificative boobu. conseil des ministres sax adopté gu ko ba muy dem assemblée nationale te def naa ne juillet weesu na août weesu na ba ñëw ci septembre kon la gàllankooroon diggante Sénégal ak FMI ci juillet moo ko di ko gàllankoor ba nëgëni kon bu Sénégal ñàkkee 400 milliards yi war a jóge ci FMI dina sooxe ci budget bi ndaxte 400 milliards kat boo koy xool ëpp na 6% ci budget Sénégal kon nag loolu dina am lu muy sooxe te fan la ñuy jëlee xaalis bu ko wuutu ragal naa ni que loola dina indi jafe-jafe beneen jafe-jafe bi nga xam ne tamit am na ci. moo di ku ne xam na ni assemblée nationale at mu ne day am session budgétaire buy ubbi 1er octobre ci at mi session budgétaire boobu mooy nafar budget bi voté ko avant décembre di jeex ci la budget bi at mi ci topp ci la gouvernement bi di sukkandiku pour liggéey ren nag seetlu nañ ni lañ daan liggéey daaw ak démb ak bërki démb defaguñ ko ci gouvernement bi ren ndaxte bu ñu tolluwaat mois d'août dafa am arbitrage budgétaire diggante ministre des finances premier ministre ak ministre technique yi ak président de la république bañ ne budget bi kat nii lañ ko tënkee nii lañ ko tëggee bind ko mu jaar conseil des ministres ñu adopté ko conseil des ministres muy nekk projet de budget bu ñuy déposé assemblée nationale. nit ko sartu réew mi tërale le 15 septembre lañ ko daan yóbbu assemblée nationale mu jot ko su ko defee le 1er octobre assemblée nationale ubbi nafar budget bi. loolu lépp bu amul nag ñu dolli ci ñu tas assemblée nationale ci fan yi ñëw day tax kon duñu mën a voter budget ci li des ci at mi
ñàkk a voté budget nag lu rëy la am cim réew musta am Sénégal kon nag bu fi amee guléet la ñuy wax ni Sénégal mësta toog at moom ni amul budget ñàkk am budget ci am réew nag du lu tuuti ku xam réew yi nga xam ne mooy dox ci àddina bi ñu jàpp rek joxe ci ay tegtal États-Unis Amérique fu ne xam na ni mu ëpp doole Sénégal bu toogee ba amu xëccoo ci congrès ba diggante démocrate ak républicain ba am problème majorité ba jubawuñ ci budget dañuy wax loolu la ñuy wax shutdown mooy gouvernement bi amatul alal wala amatul jumtukaay yu mën a liggéey dañuy tëj administration fédérale yi moo tax kuy seetaan télévision yi wala déglu lu xew Amérique di nga faral di gis yu mel noonu mu doon am waaye bu amee ñi nga xam ne ñoom nank réew ma dañuy daal gisante muy ñaari ci congrès bi majorité parlementaire bi nekk démocrate wala républicain ñoom ñaar daal taxaw waxtaan ci nu ma gën a gaawee ni dañuy sauver réew mi pour réew mi génn ci gutak boobu mu dugg seen shutdown Amérique musta weesu ñetti fan ñeenti fan wala semaine gën kaa bari kon xam nañ ni foofa ñàkk budget lu muy jur ci am réew def naa nag lu Amérique mënut Sénégal waru koo man beneen situation ba nga xam ne mën naa ko indi tegtal mooy Allemagne gi Olaf Scholz bërki dem boo jaay ci mois de septembre bi la signé ak opposition bi benn accord pour mën a adopter budget parce que Olaf Scholz amul majorité bu ko mën a may mu dem assemblée nationale yóbbu li ñuy wax Bundestag mooy seen parlement doxal fa budget Allemagne mu xam ne nag taxaw na wax askan wa ni leen su réew mi amul budget day biime day yàq Allemagne kon nag koom-koom gi réew mi am ak doole ji réew mi am ñàkk budget da koy daaneel moo tax mu woo parti politique yëpp ñëpp nangul ko loolu ñu daal di signer accord de budget loolu moo sauvé budget Allemagne pour 2025 kuy seetlu tamit France gi nga xam ne moom dañ koy faral di roy ci lu bari budget am 2025 tey moo tere Emmanuel Macron nelaw moo tax gouvernement bu bees bii Michel Barnier war a taxawal waxtaan yëpp li ko tënk mooy yan ban majorité lañ mën a am pour mën a ànd ci benn budget bu ñu mën a doxalee pour 2025 loolu moo tardel mbir mi kon lu France mënul Allemagne mënu ko Amérique mënu ko yaakaaruma ni Sénégal war na koo man li ci gën a doy waar nag man da ngay gis ay nit ñi nga xamee ni dañ naan waaw bu amul budget tamit dinañ mën a débrouiller wu loolu def naa du waxi nit du waxi ku xam état du waxi ku bëgg jàmm ci réew mi moo tax mu bëgg président Bassirou Diomaye Faye te maa ngi koy wax di ko bamtuwaat na delloo si xelam tam bañ a paraxe ci mbir mi tas assemblée nationale du lu yomb ci jamono ji nga xam ne toll nañ ko xëy na bu ko defoon ay weer ca ginnaaw ba ñu mën a amat assemblée bu bees sax lii du doon problème waaye jamono bi nga xam ne jàpp nañu moom la ko bëgg a def bu ko ci defee dina indi jafe-jafe ci réew mi dama bëgg tamit mu xam ni que Sénégal commencé wul tey commencé wul ci moom commencé wul ci nguuram gii dafa amoon lu fi amoon démb ak barki démb loolu tamit dama ci indi tegtal 2000 bi Abdoulaye Wade di soog a jël nguur gi dafa ñëw fekk fi assemblée nationale ba nga xamee ni parti socialiste moo ko jiite woon moo ko dominé woon ba ñu dikkee premier ministre Moustapha Niasse dafa dem def déclaration de politique générale ca assemblée nationale ba ñu nangul ko mu def ñaari loi de finances rectificative yi nga xam ne waroon nañu ko def juillet bi te defuñu ko Moustapha Niasse jaarale na ci ñaar ci année 2000 ak gouvernement ñu ni déet mu déposé budget ci assemblée nationale ba nga xam ne farul woon ak moom ñu votel ko budget boobu sans débat moo tax gouvernement Sénégal amul woon problème en 2001 am problème budget lan moo mën a tax nag la ñu defoon 2000 muy defin wa nga xam ne moom la àddina yëpp di def réew yëpp moom la ñuy def di waxtaan di diisoo pour juboo ci dara lu tax mun ñu ko def Sénégal pour mën a juboo ci la nga xam ne que mooy sauver réew mi mooy jàllale réew mi kanam mooy tere mu am yenn jafe-jafe moo tax ci yóbbal bi maanaam nañu teg fexe ba nga xam ne dañuy teg Sénégal ci suñu kaw daraja dañu fexe ba nga Sénégal ëppal ñu lépp dañu ba fekk ba Sénégal ëppal gënal ñu suñu bopp loolu nag bu ñu ko deful dinañu indi coow dinañ indi jafe-jafe te réew mi koy yëg te réew mi bu yàqoo ñëpp lay yàqul dama jàpp ni que ñi yor réew mi tey yàlla teg ko ci seen loxo amuñu intérêt ci réew mi yàqu wala amuñu intérêt dem 2025 mënu ñoo doxal réew mi ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi tamit te bëgg a am majorité pour xëy na former gouvernement bu leen ko yàlla defaloo nit yaakaaruma ne dinañ soxla réew ba nga xam ne dañu fekk réew mu bii mi wala réew ba nga xam ne yàqu na kon ñëpp a ci am intérêt ci waxtaan boobu ñëpp a ci am intérêt ci diisoo boobu ki nga xam ne nag moo ko war a mën a sooke te war a ko mën a jiite mooy président de la république moom la yoon may daraja ji ak dayo bi ak man-man bi ak sañ-sañ bi woote waxtaan ci mbir yu mel noonu moo tax ñuy ñaax président de la république mu lu ko neex ak lu ko naqari mu jëlale ko xool lan mooy njëriñu réew mi te lan njëriñu réew mi mooy waxtaan ak assemblée nationale waxtaan ci ni ñuy juboo ci budget bi waxtaan nag aussi wax dëgg ca la assemblée nationale bu ñuy wax bañe lu ñu président Bassirou Diomaye Faye dara
ba fi toogee ba léegi li ñuy wax opposition républicaine le député yi doon doxalee gisuñu fi ñu def fi safaan wa lu buntu xatal wala lu fakkastal majorité bi fi nekk ba tax sax bu amee ay jafe-jafe diggante gouvernement bi ak assemblée nationale lu leen président Bassirou Diomaye Faye masa ñaan nangul nañ ko li ma ciy jox tegtal wala firnde mooy bi nga xamante taxawul nañ fa premier ministre Ousmane Sonko nii du dem assemblée nationale ndax dañu règlement intérieur bi baaxul bañ ko waxee mu indi xëccoo président Bassirou Diomaye Faye dafa bind président assemblée nationale wala bokk gisee naag moom ñaan ko ni ko damaa bëggoon ngeen fàtte li dox seen diggante yéen ñëpp ngeen toog waxtaan jéem a tëggaat règlement intérieur bi def ci li nga xam ne manqué na pour que premier ministre mën a ñëw def déclaration de politique générale. assemblée nangul ko loolu def loolu modifier règlement intérieur bi voté loi bi jébbal ko président de la république leneen li nga xam ne assemblée nangul na ko président de la république moo di que ku nekk gis na ni session extraordinaire mooy dox fan yi président de la république sañ-sañam la mu convoqué session extraordinaire ni assemblée na ko seetal saytul ko yenn texte de loi yi nga xam ne jébbal na leen ko mu defoon ci ordre du jour bi déclaration de politique générale du premier ministre Ousmane Sonko jàpp assemblée def réunion conférence des présidents ni ko ñi ngi ko calé le 11 Ousmane Sonko ni moom du ko def le 11 ay nitam nit du ko def le 11 xëccoo ak xëq dënn am na ci ba sax ñu ni ñoom Ousmane Sonko ci boppam ni kat le 12 sax ñoom dootuñu nekk député du ma ko def le 11 te le 12 ñoom dootuñu nekk député dañuy tas assemblée nationale. président de la république Bassirou Diomaye Faye jël lettre bind président assemblée nationale ni ko kat damaa bëggoon seen calendrier bi ngeen changé ko. def déclaration de politique générale bi le 13 assemblée nangul ko loolu ni ko kon jox nañ la cër boobu liñ ciy xaar nag mooy président de la république bu jëlee responsabilité bind assemblée nationale proposé ko date yaakaaruma dina am benn wuruc wala genn naxee mbaay ga nga xam ne dina ko ci dugal pour fexe ba nga xam ne da leen di wax le 13 gars yi di xaar le 13 le 12 mu tas assemblée nationale dafaa ni seentuñ loolu ci mu te loolu du cëram te nag wax dëgg yàlla mënumaa xalaat sama xel mënut a jàpp benn yoon ni président Bassirou Diomaye Faye dina jëfee lu mel noonu moo tax ñu jàpp ni kon dina assemblée bi dina jéggi le 12 bi ba xëy na sax may le 13 ñu def déclaration de politique générale ak lu ci mën di tukkee ginnaaw bi ñu mën a xam loolu aussi bu ci amee day taxaw ñu indi seetlu responsabilité dañ koy situer coow li nga xam ne indi na fi pour le 12 ak le 13 fu ñu ko waxee tamit ku gis nen di nga ñu nen assemblée musta tooñ premier ministre waaye premier ministre mooy tooñ assemblée wala mooy saaga assemblée wala moo leen di xas wala moo leen di tëkku loolu Sénégal yëpp fekk nañ ko bu mel noonu nag aussi dina jaadu bu ñuy wax dëgg aussi ñu mën cee duut baaraam su ko defee premier ministre xëy na xadaram jamu am ak jikko ji mu yor mu teg ko ci suuf tuuti ngir sauver réew mi ndax réew mi soxla ñu sauver ko moom yow warut a sàkku yor gouvernement ba nga xam ne du mën a dox warut a sàkku yor réew ba nga xam ne day yàqu ci ay loxoom kon nag na dalal boppam tuuti waxtaan ak assemblée nationale wala bu mënta waxtaan ak assemblée nationale bu rëyee rëy ga nga xam ne mënta wax ak ñoom mu bàyyi président bi wax ak assemblée nationale ñu tënk loolu ni dañu may ñu mën a wote budget 2025 wote loi de finances rectificative defaraat suñu diggante ak suñu partenaires yi ndaxte partenaires yooyu bu ñu leen sàgganee booy xool budget Sénégal 46% ci budget bi bitim réew lay jógee suñu partenaires yooyu ñooñu koy jox kon ñooñu bu ñu téyee seen loxo Sénégal du mën a dem te bu ñu téye it indi téye seen loxo mooy li ñu bëgg ñu matal ko bu ñu ko matalul dañuy téye seen loxo li nga xam ne tamit mooy am réew di doxee bu ñu Sénégal doxewul réew mi day biime day taxaw kon nag loolu du njëriñu kenn tey sabab bi moo di ñaan njëkk président Bassirou Diomaye Faye jéem a ubbi ay gëtam ci li nga xam ne dañ koy wax ni ko bu ñu topp seen xët-xët bu ñu topp seen daraja wala di wut doole di wan naan ñoom ñoo yor nguur nañu delloo si seen xel te dellu ci suuf xam ni que am réew waxtaan a ko yor am réew diisoo ko yor te man loolu laa leen di ñaax te loolu laa bëgg ñëpp taxaw ci. kon nag ci gàttal loolu moo nekkoon yóbbal bi léegi nag li ñuy ñaan mooy ñu dégloo mbir mi xel te bañ koo dégloo xol dégloo ko ak sago te xool lan mooy jëriñ réew mi maa ngi ñaan askan wi maa ngi ñaan président de la république maa ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo yore wu jëkk politique bi ku ne delloo si sam xel xool ni intérêt Sénégal ak njëriñu Sénégal moo war a jiitu suñu intérêt bopp wala suñu njëriñu bopp kon nag maa ngi ñaan mbir mi ñu dégle ko ak xel te di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi su ko defee Sénégal jëm kanam ñëpp mu